muy partie civile ak képp ñi ma gis daanaka ñu réagir yépp li ñuy wax mooy li nga xam ne moom la Ousmane Sonko wax wala ñu jël mbir mi bëgg ko généraliser man nag maa ngi massawu vraiment ñi nga xam ne ñoom ñooy victimes yi ñoom la ñu gaañ ñoom la ñu dóor ñuy ay sénégalais à part entière waa di naqarlu violence bi encore une fois di ko condamner mais li may gën a naqarlu vraiment di alerter sénégalais yi encore une fois mooy hypocrisie bi nga xam ne naafeq gi nga xam ne moom moo nekk suñu biir sénégalais nañu génn ci naafeq gi nga xam ne vraiment moo ñu yóbbu woon ci fi ñu tolloon ak Macky Sall xamuñ ñaata doomu sénégalais ñoo ci dee xamuñ ñaata doomu sénégalais ñoo génn réew mi jël géej gi ngir hypocrisie ak métit bi nga xam ne moom la jeunesse sénégalaise doon dund sénégalais yépp noppi ci tey nag encore une fois man nag sénégalais yi xaw ma lu ñu bañee Ousmane Sonko man su ma gisee sénégalais bu bañ moromu sénégalais te defu ko dara man daf may yéem rawatina nag nos champions nos leaders ñi nga xam ne tey fi Sénégal toll muy Ousmane Sonko ak keneen ku mu mën a doon nga xam ne ñii ñooy ndaw yi nga xam ne ñoom la Sénégal yaakaar pour ñu aaral ñu suñu réew pour ñu sàmmal ñu suñu réew pour ñu yóbbul ñu suñu réew fu sori fëri ba ñëpp naw ñu Sénégal Ousmane Sonko doon ci kenn ku ràññeeku la jeunesse bëgg ko mu bëgg réew mi nag mu jaral ko lu nekk gars yi encore une fois Sénégal nañu génn ci naafeq man bu ko Sénégal jaree damay simmi mbubu politique teg ko fële ñun amul lu ñu fulaal du député du ministre du président du dara li ñu fulaal mooy sénégalais yi nekk ci jàmm te pour ñu nekk ci jàmm foog ñu génn ci hypocrisie rawatina les politiques les journalistes ak ñeneen ñi nga xamante ne dañuy gis dëgg te duñu ko wax gars yi gis nga Sénégal bii nañ yegg su ku tooñ ñu duut la baaraam ne la yaa tooñ sanction yi ci war ñu teg la ko te ñu bañ di généraliser lii xew du dëgg du yoon ngeen xam ne ay doomu jàmbur la ñu gaañ ay doomu jàmbur la ñu agressé comme ni ñuy reyee ay doomu jàmbur seen ay waaju toog di xaar ba léegi justice defagul liggéeyam gars yi encore une fois nañu xoolaat suñu bopp li ñuy xëccoo ci politique ñu xëccoo ko ci noblesse ñu xëccoo ko ci ngor la am na loo xamante ne doole du la ko may sénégalais yi kenn moomu leen yàlla mooy jël seen xol yi def si ki ko neex bu ñu waree voté ñu dem voteel kooku encore une fois ñun nag on est candidat pour les élections législatives mais terewul nag dañuy simmi mbubu politique bi teg ko fële ngir jàmmi Sénégal gars yi dëgg mooy doxal réew politiciens yi mën nañu